waaw tey nag ñaari masala moo fi nekkagun yaakaar naa ne benn bi sax xaw naa laal li doon dem nii mais bi ci des it mi ngi fi xam naa dama koy wax ñaar yëpp rek bu ko defee ñu njëkk benn bi ma ni benn bi waaw kii mu ni maanaam tey jii dafa am ñaar ñu nekk bitim réew di liggéey maanaam gisante fa bëggante fa ñoo bokk fa ñu nekk di gisante di bëggante ñu ne leen danañ leen maye samedi 17h góor gi nag li mu war a yóbbante lépp yóbbante na ko li ñu war a def nañ ko ñoom ña ngay consommer seen mariage seen robe ak seen i xew mais biñu demee paa yi war a takk 17h après ñoom it ñu nekk te heure yi xaw naa wuute far paa yi doon takk am ngant mujj ñu takk te jotuñoo woo ñeeti heure ba jotee rek ñoom sëy nañ di sëy daal ba sa kii ba ñu watee ñu ne leen tëkkuñu ko sa ëllëg sa lañ takk te bi ñu sëyee mu ni ndax bu fi doom juddoo doom ja ci lislaam la judd wala daal doomi lan la waaw. Baye macha allah ci masala bi reetaan lu la neex na nag reetaan lu la trop xam nga sëy du caaxaan yàlla dafa wax ni maa leen bind yow ji góor jigéen maa la bind ci faaru maam aadama inna xalaqnaakum min nafsin waahid mooy aadama wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasir wa nisaa wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham gis nga aaya bii ma lay wax nii boo demee bu ñuy xutba sax dañ koy indi teg ko ci taabal ci dañ koy indi teg ko ci taabal li muy wane rek mooy ñu xam ni peer ñoo war a ànd ñu sëy bu jaar yoon baasan sëy du caaxaan sëy du fo sëy du loo xamante ne dañuy jékki-jékki rek ku góor ki bëggee ni mu bëggee wala fameem bëggee ko nu mu bëggee ku jigéen ki bëggee nu mu bëggee wala fameem bëggee ko nu mu bëggee rek ñu ànd sëy dañ koy teg ci règle islam dafa am ay règle yoo xam ne da koo teg baysan sëy du fo boo déggee man la sëy du fo yow mënoo nekk bitim réew ani bitim réew laa nekk yow ak sa soxna Moodu ak Didi ña nga bitim réew ñoom foofu lañ ne bëggante nañu fa ñu ni léegi nañu takk seen sëy Sénégal Moodu yabal ay parents Didi yabal ay parents maanaam Moodu déplacé wu ak ay parents ñëw fekk Didi mi nga xam ni moom lay ñaan si ku war a maye mooy kilifa Didi moo tax charia ni la laa nikaa illa bi waliyin bëgguñu benn sëy lu dul ni sëy boobu suy am day am kilifteef sëy day am kilifa day am ay responsable day am ñoo xamante ne lu ñuy def Moodu dañ koy calculer bayasan dañ koy xool dañ koy seet dañ koy seetantal war nañoo xam décalage su heure bi xanaa lu ñu cuune Moodu yow mii ñëw sa ñam papa wala sa magu papa wala sa papa yi nga yebal war nañoo xam ni France la bu dee France ak Sénégal écart bi ku ne xam ne ni passé wul 1 heure de temps la maximum 2 heures de temps la bu dee yeneen dëkk yi am na ñoo xam dem na ba 5 heures de temps mais loolu lépp nga xam ko ci mais yow non seulement exemple laa joxe 17h mooy tàkkusaan dimanche dañuy mayee Sénégal jabar moom dañu fiy mayee yow 17h lañ la war a may 17h lañ la war a may soxna te yow ànd nga ak soxna si xanaa ay weer ngeen ñu muñ ay weer ba desul lu dul tey la 17h waaye xëy na fële 20h la 20h lay doon décalage heure am mais ngeen ànd ak dal loo xam ne yàkkamti nga ko ba bis bi ñëw na jour yi ay heure a ci des xanaa loo yàkkamti nga war a mën a ànd ak dal nag Moodu waaye ki nga nettali yow àndut ak dal de. wala ñëw ci atte bi. atte bi mooy. nañu xam ni dañoo njaaloo avant ñuy maye sëy. d'accord ma de. yaa ngi may déglu. waaw d'accord ma de. waaw loolu mën nga cee am. d'accord mën nga cee am d'accord yow mën nga cee bañ a d'accord mais ñu déglu nag léegi. man charia laay wax te des fois nit ñi dañuy déggee nu mu leen neexee. nañuy déggee nag du loolu moo may intéressé man li ma jàng rek moo ma ci ñor détails yeeg wax yi du ma ci ñor dama ni sëy balaa muy am la ñu def yow li nga wax daa leer bayasan mooy maye nañu sëy ba pare ñoom mayeeguñu sëy ba pare njaaloo nañu yow lii nga wax waaw sëy boo xam ne nag mayeeguñ ko yow miy jëkkër ak jabar ngeen ànd di roofaloo am ngeen bàkkaaru dóoru yari yoon yoo xam ni charia teg na ko seen kaw maa ngi ñëw muy benn nañu xam loolu bayasan foog nit ñi xam ni sa question bi mooy mayeeguñu sëy bi def nañu rapport sexuel loolu moom na ko ñëpp xam waaye nag ci kaw ñoom ñaar ñu bëggante waaw maa ngi ñëw ànd ci ñu war a fos maa ngi ñëw nañu xam ni loolu bàkkaar dugg na ba pare léegi nag mu des beneen point mooy ndax doom ji doomu yoom la ak du doomu yoon
xam nga gis nga loolu fooree bi raw ci diggante Sénégal ak Màkka laa lay wax ki fi raw mënul juger doom jooju kenn mënu koo juger maanaam wax ni doom ji doomu njaaloo la kenn amu ci preuve ndax dafa leerul kenn ci ñun ne ndax rapport boobu moo tax xale bi juddu kenn la reerul balaa may dégg Baye San fa yàlla lay nasee di kër yi di bind doomu aadama du tàggu muuru du la tàggu mën ngaa def ak jigéen fukki rapport ngeen baal ma ak juróom ñaar yàlla ni du ma ci sos doom d'accord nga d'accord at kay bien sûr wala yow comme yow moom philosophe nga d'accord la mën ngaa def ma ni da nga d'accord d'accord parce que moom ko moom loo xam ne oustaz d'accord maa yow oustaz d'accord maa yow oustaz d'accord maa yow mais nag nante la gëree la ma ni góor ñaata nit góor takk na fi jabar am ak moom juróomi at amuñu doom fukki at amuñu doom takk na jabar léegi waaw kon Baye Assane fan la ñuy sukkandikoo ni doom ji doomu njaalo la def nañu rapport daal def nañu rapport c'est bàkkaar moom doom ji doom li leer daal déglu li mu wax ni c'est très important waaw foog ñu dégloo ma xel li mu wax ni c'est très important man waxaluma sama bakkan chaque jour ginnaaw dañoo njaalo bu si doom amee kay doom man ne sëy boo xam ni nekkoon na waaw mayee nañ ko mais njaalo gi rek laa sëy boo xam ne mayewuñ ko bam bi nga njaaloo ci diggante bi nañu d'accord ni am nañu bàkkoor njaaloo mais du tee sëy bi dagan na jëkkëram la jabaram la doom ji nag fi mu sasoo daf laa ëmp moodu ki gën a fort ci àdduna xamul doom ji ban heure leer na si yéen yaa li tax sariya des fois ñu tuumaal jigéen naan am na ku ñu may ñu tuuti rek bam bi tuuti rek lu tax sariya man ñu may ñu tuuti rek ñu may galee masala bi li tax sariya su fekkente ni doom am na ci biir buum ñëpp koñ yëpp dajaloo daal di ni kii de diw juru ko des fois xam nga day am ci koñ bi d'accord donte la xale bu jigéen bi gis nañ ci moom ak njubadi toogul tànkam téewu ko dafay dox ci nga xam ni seen xel a sob ak waane seen ñoo nekkul ci seen jàmbur da ngay dégg ñoo xale bu jigéen bi de kii doomam ji am na de asal ñoo xam ni tuumaal nañ ne ni seen doom seen jëkkër juru ko ñi def loolu lépp tuuma la am nañu bàkkaar ndax amuñu ci lu leer te àtte bi sharia wax ni gis nga sharia moo bëgg doomu aadama fii mu ñu tënk wax naa ko keroog nga ne sharia protégé na ndaw si waaw nu sharia non c'est oustaz non kii bi man oustaz ñaari atte la de oustaz ñu dugal question yi ba mu waaw ñaari atte nga atte waaw damay indi ni ko waaw kon ñëwal waaw damay leeral rek waaw leer xam nga masala boobu leer na ba pare mais damay leeral leeragul ci ñun de ñun oustaz attention bi may andi laa bëgg Moodu leer yow neel yow leerul ci yow damay laajte leerul ci man waaw kay lan ndax man waaw man dafa man dama ànd ak waaw xaaral waaw man dama ànd ak benn kilifa gu mat ci diine waaye te nga bañ a kii xaar rek dama ànd ak benn kilifa gu mat ci diine xaar rek muy takk jabar waaw kilifa gu mag ci diine ko def yàlla koo xam-xam ñëpp naw la ñu ànd bu war a takk jabar mu war ko defaral vidéo ci takk gi ñu ànd fa le matin kër ndaw si ñuy photo mu toog moom ndaw si ñuy photo teg loxo bise lépp ñuy photo album takk gi ci ngoon gi la bi ñu paree ma laaj ko ma ne ko yii nga doon def nii yëpp te takk yi war a nekk ngoon nangam moom mu wax ma ne kii sama jabar la dañoo war a célébrer ne dama koy takk ngoon te boobu ñu ngi ci kër ndaw si de ñu def shooting xam ñëpp xam nañu shooting mooy photo wu maanaam moom ndaw si photo wu lëng biisu ok parce que takk te takk gi ngoon la est-ce que ne may dégg mu ma laaj ko mu ne ma jabaram la dañ ko war a célébrer ngoon mariage bi mais moom comme ñëw na ba ci bi maanaam wax naa ak famille ndaw si ba joxe li muy joxe ci kër gi ba ñu invité nit ñi bâche ñëpp ñëw toog ñuy xaar 17 heures ñu officialiser mbir mi maanaam moom soxnaam la def nañ fen ndax man damaa jàppoon ne comme nekkagul soxna am na loo xam ne waruñu ko def ci photo yi muy benn waxaat damaa wax benn exemple waxu guma li fi ma sew sew bi mu bëgg andi dama wax exemple ba pare damaa di benn exemple ci kilifa dina bu mag waaw léegi ñu ñëw ci fee bii nii cas bii nii ndaw si ak waa ji janga France war nañ leen maye 17 heures xëj na ña waroon ñaan si tardé nañu finalement ñu takk ko 18 heures takk gi am na takk nañ ko 18 heures léegi ñoom ci diggante bi ñu jàppee 18 heures am na 17 heures 30 rek xëj na ñoom nekk na ñoom ñaar ñoo dëgg ñu nekk seen i mbir
oustaz mu ne dañoo njaaloo ma ne ko man jàpp ma ne dañoo njaaloo te li ma wax ni mënu ma la wax aaya textuelle na la wala kin wala nangam du ma wax arab bi ndax xaw ma ko mais dama ne waxtaan nañu ay borom xam-xam yoo xam ne cas bu mel nii la dañuy reconnaître que waa ji jabaram la ndaxte célébration bi la ñuy xaar muy benn man de beneen exemple boo xam ne dama koy andi ci place publique muy Ahmed Khalifa Niass ñëpp xam nañ ne borom xam-xam la mu misaal ko ci takk bi ak cérémonie mu ne nit ki bu amee bac maanaam ñu ne dañ koy arroser semaine bi ci topp nee na nekkul ne ci bésu arrosage bi ci la jot bac bi moom bi ñu déclaré ne am na bac ci la am bac dafa bëggoon wax ne maanaam oustaz mi bu bëggee sama doom mu yónni ay mbokk mu ñëw ba ne ko man d'accord naa la may sama doom samedi 17h boo ñëwee ma may la sama doom Ahmed Khalifa Niass mu teg ci ne bu nekkee da nga dem labati taw fekk la fa bu la neex nga fanaan ci ndaw si xam nga kon mënuñu wax loolu yëpp ba pare oustaz ñëw bëgg a jël lii andi njaaloo andi wuñ fee yooyu yëpp li ma jàpp non li diine jàpp yow li nga jàpp du am solo trop mais yow li diine jàpp la nga war a andi waaw léegi nañ noppi bàyyi ko bàyyi nañ noppi li ma jàpp man sama néew xam-xam dégg am nga xam-xam macha allah raw ci diine waaw loolu mu leer na moom waaw loolu moom leer na ma nañ ni mi di ni man maa ko raw ci diine léegi da nga may déglu waaw man ma wax li charia wax waaye da ngeen di juum ndax Oustaz Alioune Sall andi barki dem andi nga juum Oustaz Alioune Sall andi nga fi juum juum amul waaw dégg waaw nañu xam ne nul ne détient le monopole du savoir waaw wa maa utiitum min ilmin illa qalilan xam-xam kenn du toog fi naan foore la ak lii mais dama bëgg nga déglu ma Moodu nee nga ab kilifa nga àndal longu bi mu longu dafa araam charia laa lay wax de suñ paree arrangement naa la kilifa gan la waaw d'accord léegi nag bu ñu ñëwaatee seen projet nga ñëwaat ci déclaration yi nga wax ni mu mën a doon waaw li may wax man mooy li diine wax takk ko goo ko charia mayagu la ko ñeent moo am ci sëy can day am xutba am seede am can day am xutba am seede am lu ñuy wax moo xaal muy bëggante am ñu ne nañu mayee imaam xutba ñu xam ne lii sëy la li ngay wax yëpp dara amagu ci charia mayu la nga jël sa loxo teg ko sa jigéen donte la sa soxna la war nañ leen koo may tàkkusaan ba 4h30 di jot 17h moins 1 minute charia nee na bul laal bul jag bu sa tuus ak ku mu mën a doon fu mu ko longee nu mu ko longee charia mayu ko du diine yaa ngi dégg Baye Assane li ma lay wax muy beneen bi mooy il faut ñu am lu ñu comprendre mooy l'islam dafa am nu muy doxee doxewul suñu bëgg-bëgg Baye Assane masala mi mu laaj laa ni sëy boo xam ne takkaguñu ko takkaguñu ko nga woote ana téléphone xanaa téléphone amul ana message xanaa sax ñun ñi ñëpp ku ci nekk ba ngay takk sa soxna am nga koo yabal ni ko bàyyil xel fu ñu mayee wax ma ko moo woo sama soxna félicité ko moom mu félicité ma ñu félicité ñu loolu sëy ba ñu sëy laa ni néew ma du soxna am de charia neen la bu bëggante xasee am rek leen doo nga dox seen diggante moo ñu takk kese bu ñu xasee takk xutba am sëy ba valable na bu ñu sëy ba valable dafa araam dañ leen di dóor yar yoon ci charia laay wax d'accord nga muur d'accord ma de waaw loolu am nga ci droit d'accord ma de mi ngi noonu kon ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm te di leen jégalu di gërëm Abdou Top mi nga xamante ni ana beneen masala bi daa jeex xam nga tey masala 13 minutes nga 13 minutes waaw comme temps bi fa la duggee temps bi fa la ko lekkee waaw 15 mais dafa war a am 25 minutes wala 30 waaw mais kon temps bi fan la duggee moo tax ma la doon laaj nañuy xool temps waaw dee ko jox temps 25 minutes dafa am solo kon ñu ngi leen di gërëm bu baax dafa mën a am 25 minutes àndoon seeg oustaz Souleymane Diaw borom Lawin incha allah di gërëmaat Basirou Diouf mi nga xam ne moo jaar fii ñu ngi koy ndokkee bu baax a baax di leen gërëm di loolu lañu andi woon si masala dëgg la incha allah